السلام عليكم ورحمة الله. أعلم أنما الحياة الدنيا لهب ولهو وزينة إلى آخر آية. Quand les vices des quartiers chics rencontrent la précarité des quartiers pauvres, Benke Nyenkei Almadi ak Fann Résidence ak Mermoz ak Sacré-Cœur daje ak yenn yi nga xam ne ni quartier nit ñi dañ fa dànkalikoo ci ñàkk ci coono ci metit lii lu doy kéemaan la. yàlla moo nu gën a xam sunu jëmmi bopp yi. noon nanu bu ma leen joxoon li ngeen may laaj ci alal yéen ñëpp da ngeen di bew. nit ñi dañuy yor alal yor ay jikko yoo xam ne ñoom seen bopp da leen di jaaxal. ay tawat la ak i mettit yoo xam ne buñ ko fajul duñu am jàmm. drogue, sàngara, jigéen joo takkul, xale, ngóor jigéen. waaye amuloo liberté bi ma doon wax pour génn wuti ko. nga wut célébrité muy dem ci banlieue yi ndax ñëpp ko xam ñëpp ko gis. bu duggee ci télé bi ñëpp a koy gis. kon quartier yëpp lay dem. ñëpp di ko fan di wut numéro di ko woo. mooy doon appât bi di jàpp ci ñi nga xam ne ba ñuy jóge seen kër di ñëw ci yow xaalis moo leen indi. ñuy commencé di am xaalis bu fajul seen aajo ak di bëgg la nga leen di defloo. moo xam ak ngóor jigéen la wala njaaloo la wala drogue la. circuit la boo duggee lépp di nga ko def. ndax yombul jigéen bu ànd ak sagoom di jaay boppam. yombul góor bu ànd ak sagoom di tëdd ak moroomu góoram. moo tax ñaari ñooñu fu ñu daje rek faw li ñuy tere leneen li volet sous comme je dis les drogues synthétiques ñëw fekkee jataay ba. seytaane da leen di andil nduggam mu mat sëkk. su ko defee waxoon naa leen ko te dama leen koy waxaat. drogue synthétique yi nekk ci réew mi nekk àddina dañuy féminiser xale yu góor yi. dañ leen di jox ay tendance homosexuelle. xale yu jigéen yi seen hormones yi day yokk ba nga xam ne ñoom it seen xemmemteef ci seen moroomu jigéen la jëm. xaalis bi nekk ci diggante bi fajul soxla ndax ku dul def lu baax sa xaalis du dem ci lu ñor. lii mooy li xew. l'appât du gain facile. benke ñenkey quartier riche yi. benke ñenkey borom alal yi. ak bëgg tekki bëgg lu baax ak bëgg xaalisu ndaw ñi nga xam ne boo demee la ca seen bopp bi du dara lu dul dama bëgg dimbali samay wayjur. dinañu waxtaane waat réew mi. ñi feebar nañu faju. ñi feebar nañu faju. nañu waxtaan ak ay nit. nañuy diisoo. n'ayez pas peur de vous confier. am na ñoo xam ne ay bàmmeel lañu. mënees naa wax ak ñoom. te nag tawat boo ko fajul bu faju. te tawat siy wàlle sida bii ñuy wax moo ci gën a tuuti. waaye jikko ye nit kay demee yóbbaale sida bi moo tax moom it day doon vecteur. ay bomba ngi taxawaalu. jàpp ngeen ab lim 14 xawma mais ay bomba ngi ci dëkk bi di wër. ñi ci ëpp xamuñu ne ñi ngeeg tawat si. waaye ñi ngeeg tawat suñu xam mooy saa su ne léegi tàmm nañ seen moroomu góor wala seen moroomu jigéen. yàgg naa leen ko wax. li urgent Sénégal duy infrastructure nit la. li urgent Sénégal nit la. nit yi lañu war a defar.
tàmbalee ko ci xam ñaata lañu, c'est très urgent. taxawu ci seen biir toppatoo leen defar leen fexe ba équité sociale am xéewal yi ci dëkk bi ñu fexe ba kenn ku ne mos ci lu décent dimbalante te yàlla tax bëggante te yàlla tax li fi ne ñu bokk ko, sinon personne n'est en sécurité, kenn muccul barke Serigne Touba ngeen xamee ko noonu.